inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. mbokki internet yi ba tey ñu ngi ak yéen fii ci Sam Mbokk Atouma Mubarak ci bésu salaatu ala nabi bi fii amal ñu ngi toog ak suñu bàyyi Abo Ndiaye salaatu ala nabi di am quelques questions yoo xam dinañ ko laaj jëm ci bésu salaatu ala nabi ginnaaw bu présenté woo Baye Abo ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di la wax maanaam tey jii bésu salaatu ala nabi tey boo ci doon soññ tout tànk yi nga xam ne ñu ngi dox jëm ci am yéene bëgg cee gën a dox loo leen ci xelal ak noo leen wax ci salaatu ala nabi njëriñ gi ci nekk bañ gën cee mën a góorgóorlu waaw loolu daal lañ amoon yéene nga dimbaliñ ci bàyyi gën koo yaatale baaxee mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ tey ci bés bi bisimilah. waaleykum salaam taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen dokkeel ci suñu bis bi ñun ñëpp di bisu islaam di teew ci sant ci teew gën fi teew ngir jëm yàlla tabaaraka wa taala teew fi ngir jëmmi sëñ Bassirou Touré mi nga xamante ne li ma booleeg moom salaatu ala nabi ak alxuraanu karim la sant nañ ci laaj bi nga ñu laaj lool ndax ñun suñu dund lépp mën nañ dañ ko jox salaatu nabi amul lenn loo xam ne xajal nañ ko ci kon nag li ma ci soññ gone yi nan xam ne salaatu ala nabi mooy li gën ci àddina gën ci barsàq gën yawmal xiyaam ndax leen ko mën a soññee tënk ko mooy wax àddina bépp leeral nañ ne sun borom mu ngi ci bu fekkente ne imaam ji nag jumaa ji sun borom bu nekkoo boo nangu sa julli nangu naa julli képp ku aju sa gannaaw ca sun borom mooy imaam ji kon xam ne boobu liggéey mu nangu mun gërëm la kon daal ci gàttal salaatu ala nabi mooy tey mooy ëllëg mooy barsàq mooy lépp daal ci attal ëllëg mooy lépp daal ci gàttal daal waaw maa ngi ci soññi gone ñu góorgóorlu ci seen dund gi ndax seen dund gi suñu borom man koo ñoŋal texik àddina ak àllaaxira waaw. ok jërëjëf sëñ Abo ñoo ngi lay ñaanal bu baax saa borom bi gën la fay yàggal ba laa taxawu waaye tey jii nii bés bi nga ci teewee loo yëg ak maam tey jii nii lan nga am yéene tey dolli ko ndongo yi nga xam ne ñu ngi taxawu bés bi ndax ñort nañ ni bekk na ci bés yi nga xam ne néew na lu nga koy dégg fii Sénégal mooy taxaw te man li ma jot a fekk sama dund gu gàtt gi xam naa ne mooy bés bi nga xam ne moom mooy njëkk mu toq sama nopp ngam ñu ngi koy amal bi nga di ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngay ñaan bii tey bi nga fi teewee loo yëg ak maanaam tey looy soññ mbooloo mi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi ñu gën cee góorgóorlu soññe bi moom boo ko seetee ni ma la ko waxee rek man li ma rëcc ci sama dund mooy su ma teeloon na xam ne salaatu nii lay def ci deret di ko def ci xol di ko def ci xel loolu rek mu amee lu may rëcc ca sama ndaw loolu laay rëccu ndax li ci nit di rëcc mooy ëllëg lu tax sama dund gépp ma joxoon ko salaatu nabi ndax bu fekkente ne yow sa jëmm ji sa borom fóot na sa xel ba lépp luy kañaan lépp luy soxor lépp loo xamante ne baddook la lépp luy ab yàqub der nekkut sa jëmm ji tedd nga kawe nga am nga ngëneel li ma gën a neex ci salaatu nabi nag mooy bay boobu boole ci mag ñi sax ndax mag ñi sax laay waxal tey ndax mboolem boo xasee tàmbali ngir jëm yàlla ci salaatu nabi suñu borom li mu la njëkk a def ñu wut balaa num sutura mu yaatoo yaatu mu neex sàng la mboolem say ñaawteef yi nga xamante yu jëmi daa def nga ko ci àddina li la raw ci ndaw lépp mbalaanum sutur moomu lay njëkk a sàng ba dara du ci feeñ ci àddina du feeñ barsàq du feeñ yowmal xiyaam bu ko defee nag mu doog a tàmbalee yow nag di la defaral sa ëllëg tàmbalee ca kaw jëm si tey jii loolu nag képp ku ko mën a am ndax ñaawteef yi bari na ci rëcc yi bari na kon nag ñu amoon na leen rëcc lu ci seen ndaw nan góorgóorlu daw fax jëm ci salaatu nabi ngeen sa borom gàttandunu texee ñu tey texee ñu ëllëg ci dara jeey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbis bu màgg bu tedd bu kawe bu jare paase dagge paas jóge fu sore sori ñëw fekke si ko ngir jëm yàlla tabaraka wa taala bis bu màgg bu kawe dinaa ko baamu waat ko bis la boo xamante daal ci gàttal teraangaam daal bu ko sama borom doon fay kenn ku ne doo mën a xam daal fu muy tàmbale fu muy yem daal ci gàttal daal bis bi daal suñu xol sedd na ci daal ci gàttal waaw
sëñ Bassirou Touré li tax ñu wuyu si ko gaa yi salaatu ala nabi te du ko sañ a bañ dundam gépp da koo jox salaatu ala nabi ndax man mii wax ci moom tey ba may jaxasoo ak moom jaxasoo naa lu yàgg doog koo jox sama doom di toll ci juróom-ñaari at mu dalal ko baasin ba mu tari alxuraan ba bind kaamil ba di ko jàngal xam-xam mi ngi ciy loxoom kon xam nga kooku sëñ Tuubaa salaatu ala nabi moom waaw dundam gépp guddi ak bëccëg gi salaatu ala nabi mooy ak dundam moo tax lu bu ko ci wootee addina dina ko wuy si te duñ ko sañ a bañ te dama jàpp ne sax bu suñu borom ne woon boo defee benn mooy la fukk yaakaar naa mën nga am boo jógee fii tey boo desee benn suñu borom mën na laa fay ñaar fukk ci gàttal jërëjëf sant leen gërëm leen. kon ok duñu wax lu dul alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi lay sant bu baax a baax sëñ Abo salaatu ala nabi kaddu yi am na solo lool te képp ku ko teewlu dina ci jëlee ñu njariñ loo xam ne mën la jariñ fii jariñ la ëllëg kon yàlla na suñu borom bi defal dégg ak topp jërë ngeen jëf. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima